Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. wàcce na drapeau ba ubbi tribune yéene kay ne ñu général Macky Sall de daal dinay signé na kon armistice maa la wax loolu de parce que état d'urgence ba de ak couvre-feu ba tey lay jeex allahu akbar laa ilaha illallah dama ne la suñu frontière yi ci kaw jaww ji de waaw fukki fan ak juróom ci weeru juillet bii di ñëw lañ koy ubbi way samba xeex leen ngir rawale kon seeni bakkan lu waay xam boote doomam président Macky Sall ci discours am bi dem de waaw nee na lu tolloo juróomi téeméer ci ay médecin junni kon ci ay agent professionnel ci wàllum santé de danañ leen recruter waaye Moustapha Cissé Lo dém mu fëgg na gars yi ak doole de la témoin yéene kaay ne crise sanitaire de coronavirus bi la bye état d'urgence ba kon dem na aja couvre-feu ba dem na dama ne la président Macky Sall démb kon moomu yëkkati kàddu de la xam ne lu ñu mel nag laa la wax exclusive yéene kaay ne waaye tey la général bi gën a taxaw de waaw Macky Sall nee na nañ leen xeex nañ leen jëfandikoo kon suñuy jumtukaay suñu kattanu bopp de waaw heure bi nga xam ne nag moom la administration bi doon liggéey de heure ba kon gars yi delloowaat nañ ko tax sur quotidien Macky Sall kay su doon ab jànq bu muuru la de dañ naan sànni na kol gax maar day taali maa la ko wax état d'urgence fa ko daaw na le soleil yéene kaay na dëgg la mbasum covid-19 ci la Macky Sall de nee na kon état d'urgence fa jeex na couvre-feu ba jeex na jàpp leen na sol masque yi de ci lieu public yi waaw day continuer ba léegi ni lée wàllu dem ngeeg dikk gi nag maanaam roppalaa ni kon ci jaww ji fukki fan ak juróom ci weeru juillet bii di ñëw kon mbir mi day door waaye frontière yi ci wàllum suuf seeg géej gi de waaw dañ koy continuer tëj ba léegi ni lée le quotidien yéene kaay na geste barrière bu mujj ba de laal nañu ko mooy état d'urgence ba waaw ak couvre-feu ba waaw léegi mbir ma jeex na doy na waar la doy waar kay enquête yéene kaay nee na président Macky Sall de suñu koom-koom gi ci boppam waaw bu doon dafa fatu de confiné wu Macky Sall de confiné na économie bi Macky Sall kay léegi ma nga ca ginnaaw mbas ma leer post covid-19 dëgg la Macky Sall nee na mënuñoo jël suñu bakkan yi lée ak suñu koom-koom gi daal di koy jébbal na kon doomu jàngoro ji loolu mënul ne docteur Yéri Camara SAMES waaw nee na nekkul na téeméer ak ñaar fukk ak juróomi médecin yi lée yuy jël at bu ne moo mën a fat li fi manqué di gab bi 24 heures yéene kaay ne léegi nag lu waay xam boote doomam mi ngi doog a tàmbali nag lu waay xam boote doomam nag laa la wax grand place paaka ñaari boor la de ngir mën a dund dëgg la dama ne la Macky Sall kay sukk na jébalu nag ndax wàllum koom-koomam gi lée mën a jóg wala jóge ci 6,8% waaw terrain gi nag ci 1,1% allahu akbar dama ne la kon am na ci ay secteurs yu bëree bëri kon ci wàllum koom-koom gi lée daal dinay taxaw wala boog ma ngay ralentir dëgg la dundinu askan wi lée ak dundinu koom-koom bi mbir mi bu doon nit la dañ naan dañ ko jam ci xol de dëgg la Macky Sall nag nee na ñett yi lée lañu war a rawale war na ñoo rawale kon suñu bakkan rawale suñu wàllu wér-gu-yaram gi lée rawale tamit suñu wàllum koom-koom Sall ngaari lam tooro la ilaha illallah looloo tax nag ba président Macky Sall nee na état d'urgence le couvre-feu tey jile kon ci guddi 23 heures lay jeex way samba doxi guddi commencé waat na dëgg la critique yéene kaa ne dama ne doomu jàngoro yu kay bu doon day tukki président Macky Sall kon jox na ko visa de ne ko sa ginnaaw ba dang doxal sa dox ba kenn la yow corona évidence yéene kaay ne boo bëggee dégg kay bilang bi daal gars yi lajj nañu ne dañoo échoué dëgg la mesure yéen jëloo nag ndigal yee état ba joxe woon nag dama ne la téyewul doomu jàngoro ji la wàññiwul tamit dooleewu jàngoro ji vox populi ne li koy mandargaal waaw Macky Sall kay daal di ne bàyyi nag doomu jàngoro ji la ngir daal di sauver nag wàllum koom-koom gi la way samba waaw président Macky Sall nee na mënuñoo bàyyee nag maanaam doomu jàngoro ji kon suñu bakkan yi la ak suñu santé wu koom-koom way samba dëgg la yéeni kaa gi ne dama ne la juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay kaa boobee kan deewuloon ñaar fukki fan ak ñett ci yor ak mars tey nag ñu ngi ci juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñetti kaa allahu akbar 6698 dama ne la téeméer ak juróom-ñetti kaa ay doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan kon ni kii démb 29 juin Ndakaaru njaay jël Jóob njaaréem ak Thiès waaw ñoo jël bee Macky Sall day waaw ndëgg sërëxal gi nga xam ne moom lañ ko gasal daal dina cay tàbbite bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur waaw Macky Sall kay wàllum koom-koom gi la gën a farataal wàllum urgence sanitaire di mbirum wér-gu-yaram gi waaw dama ne la plan bi ci boppam boo sàgganee kon day la jaat syndicat des médecins de am na njàq rek tiis de ñiy gérer bois de nuit de seen yaakaar tas na dama ne la kaay garaaw yi ak ñi nga xam ne kon dañuy de day gën a yokk maar day taali libération yi ne kaay ne kay parce que président Macky Sall ci jamono joo xam ne daal dinay dindi nekk état d'urgence boobee ak couvre-feu waaw roppalaan ni wala jóge ci bitim réew daal di dikk kaayaa ngay gën a yokk Macky Sall daal di laal li lap ndax bilan ba de léegi nag ñi ngi toll ci téeméer ak juróom-ñett nit ci ay doomu aadama yu
dee ñetti fan fukka dee Ndakaaru ngay jël joo passé nañ léegi kon juróomi junni ci ay cas Thiès fanweer ak juróom-ñeent ci benn bëccëg kese allahu akbar adduna bi deele nañu ko juróomi téeméeri junni fukki million ci ay doomu aadama ñu ngi jàngoro ji Direct News ne en tout cas Institut Pasteur de waaw daal dinañ koy tuddati ne kon ci scandale bu bees ay faux négatif la dama ne leen lu ci toloo juróom-benn fukk ak juróom-benn ci ay marin yoo xam ne ci Sénégal gi la ak Côte d'Ivoire lañ jógee waaw dañ leen a testé woon fii ne dañoo négatif ba ñuy yegee ca Seychelles gale gars yi testé leen ñu positif way Samba askan wa day ña ngay xeex rek kon ca lekk nga ubbil sur ça nee na population ba ca boobam kon nañ doon jéemal taal na benn këru délégué de quartier ndax cee bu mën soor fay bi may samay délégué de quartier la Mbacke Bari waaw nee na gars yi daal seen plan la ñu def samedi ji la ñu génn sama jarbaata ma yëgal lépp góor ak jigéen ña ca nekkoon de mujj nañ leen a teg loxo vox populi ne Omar Faye leeral askan wi nga xam ne ko dañ koo convoqué woon de ca gendarmerie waaw ba muy dem daa gàddu saaku ceeb ba mu yóbbaale way Samba saaku ceeb ba génn wàll kay Omar Faye leeral askan wi ci grand place ne Mansour Faye kay na fair play rek na bàyyi gendarmerie def enquête am ca jamono joo xam ne nag maanaam askan waa ngay xeex ak doomu jàngoro ji de waaw tribune yéene kaay nee na waa kër Macky Sall de ñoom moom ña ngay xeex seen biir di préparer élection locale yaa jum wala waa jum dëgg la parce que Moustapha Cissé Lo waaw dama ne la démb kon dal na ca kaw Abdoulaye Diouf Sarr te marti Italie xeexu Ndakaaru Njaay ak Jóob gi seen biir mën ta ñàkk de yéene kaay de média gi ne remaniement bi ñuy laam-laamee waaw mbir mi problème mu équipe la wala problème mu entraîneur la looloo jaralaaj te remaniement bi nga xam ne kon ñu ngi koy laam-laamee de ña ngi cay yëgle ne opposition ak société civile de danañ ca bokk tribune yéene kaay ne laaj bi kay mooy remaniement bi gouvernement bees bi waaw est-ce que am na njariñ loolooy laaj wa de yéene kaay gi ne président Abdoulaye Wade de daal di ne delloo njukkal na kii ak jaale ko Serigne Pape Malick Sy xam leen ne surtout Alaaji Malick bi kenn du moom jàmbaar biñ dajee ci kaso onkul saxatul dem naa ca lamb ja source aané en tout cas diggante Gris Bordeaux de ak Balla Gaye de Gaston Mbengue dox na ko de lamb ja taxaw na maa la ko wax ndaw lamb ju nar a bëri riir waaye lamb ja de ak lu riir mi bëri du ëpp riir pétrole ba de déedéet parce que suul gaz du ko tere xaañ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la Alaaji tëjal. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integrals Groups, Line Image.